Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mais amoo fa woon envoyé spécial Ousmane Sonko tooñ de. maa la xamal lii de bu xeex ba moom Ousmane Sonko tooñ te naa la expliquer léegi lu tax Ousmane Sonko tooñ. lu tax loolu nag. moo dem kër jàmbur. moom dëkkul palais di xeex du palais la ñu fa la amee. waaw moo dem palais la amee. waaw donc moo dem kër jàmm moom moo tooñ. mais Diomaye moo ko ne doo dem Touba mu ne ko damay dem. Ousmane Sonko dëkkul palais petit palais la dëkk. ma nga ca ginnaaw géej ga. donc su demee palais di fa xeex. moom moo tooñ. moo dem kër jàmbur muy benn. ñaareel ba Salma man li ma jaaxal man dama yaakaaroon ne ñii ay salafiste lañ. ana salafiste xëccoo dem màggal. màggal kay ñun ñoo koy xëccoo ñun murid yeeg tijaan yeeg laayeen yi nga fay ñuy xëccoo màggal ñun ñu gëm tarixa mais ana salafiste xëccoo. amee loolu ma jaax xëccoo dem màggal et puis beneen bi mooy. ñoom fi ñu dëkk quartier bi ban quartier la. fan si. foofu palais bi nekk. palais ba. plateau la tuddati si waa plateau la Dakar plateau. chef de quartier war nañ koo seet. deful liggéeyam. parce que normalement bu fekkee ñaari dëkkandoo dañoo xeex ci quartier ba chef de quartier bi da leen war a convoqué wala su fekkee mënu leen a convoqué mu dem ñu wax ko lan lañ jote su fekkee Ousmane Sonko moo tooñ ñu waa quartier bi daje sanctionné ko. Sonko nag daa mel ni moom ci joxe baaraamu su fekkee ne keneen moo tooñ chef de quartier bi daal amee nañu explication xaw ma nag kan la xaw ma Abdoulaye Mokhtar Diop la xaw ma kan la mais chef de quartier ba ca kii ba nu mu tudd palais ba fa mu nekk. il faut ñu seet chef de quartier mais seulement on en rigole. mais non mais c'est grave. man dama yaakaar ne dëkk bii. dafa am paa yu tux yàmbaate xamuñu ko. dëgg la ak ay maire. man daal franchement parce que.